maaleykum salaam suñu Fall. waaw da nga waxoon ni da ngay leeral mais sa leeral yi dese naa leer ndax boo jëlee société bi di Avanti ak Afri nga xam ni Afri Enco nga xam ni benn nit moo ko moom mi nga xam ni daanaka ceeb bi lim leen ci jaay ñu ne jege na 18 milliards ci ni ngeen ko bindee nga ni itam gendarmerie ak armée dem nañ constaté stock yi ku stocké 18 milliards ci CFA ci mbirum ceeb. fan la ko stocké est-ce que mën nañ xam bërëb ba ndax yow dem nga ca ba seet ni demal ci plateforme da ngay demal ci plateforme fële fu ñuy jëlee ceeb bi ceeb bu ku fay joxe Avanti moo joxe ceeb bi fu nekk nii fu nekk ceeb bu dugg Sénégal les 8000 tonnes et poussière fa la jógee donc ñun waxuñu waxu caaxaan waxu dëgg la ñuy wax donc loolu moo am boo buggee lu leer da nga fay dem ngir yàlla yonte bi nga seet lu ñuy wax amul dara luñ ciy nëbb amul dara luñ ci làq. léegi ma daaneel rek. bisimilah boobu ci question bi ci bëggoon toftal ñu ne moom mi ko gagné 18 milliards yi sa xarit la loolu dëgg laa bu dëgg ak itam li may daaneel mooy. boo ko waxatee ma porte plainte non c'est vrai boo ko waxatee ma porte plainte. ah pourquoi. non parce que da ngay jaxase ci loo xam ne tegoo ko fenn. non jaxase moom mënoo cee porte plainte ab laaj laa la laaj. ab laaj la. waaw dëgg la damay tëjee kon sama xarit léegi boo bëggee ñu jubóo du sama xarit xaw ma ko jeex na. léegi li may daanele mooy ak li nga bokk ak Macky Sall yaakaaroon ni coow li toppoon Karim Wade te annonce yi ak si njëli ca Fesman waaju lay toppam jërëjëf monsieur le ministre. jërëjëf ci sa question bi.